yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax xam nga ni njàmbaarteem foo ko natt rek weesu na ko. dinaa la ci jox ay misaal. Anas ibn Malik nee na am na ñett guddi yoo xam ne dañ daan dégg benn coow benn bruit bu raglu lool ci àll bi ca Medina. nee na ñett guddi yëpp saa bu ñu génnee daw di xooli mbir mi lan la yenent bi lañuy dajal mu dem xooli ko ba ñëw moo ñuy njëkk a jóg. am na ci guddi goo xam ne dafa jóg rek jël jaaseem daa di war fasu Abi Talha fas baa ngi tudd Mandub ñi dem di xooli mbir mi lan la wekkoo suñuy jaasi war suñuy fas ndekete yenent bi jiitu nañu dem ba xooli mbir mi ba ñëw dajak ñun ne ñu dëpp leen du dara jàmm rek ngeen di am. lii bokk ci màndargay njàmbaarte yenent bi. Ali ibn Abi Talib ku ne xam ne ni jàmbaar la te ku wax njàmbaarte ba yegg ci aliin fa ngay teeralee. aliin nee na daan nañ nekk ci xare bu xare bi musaana metti musa tàng ñu ëpp ci ñun dañuy daw dellu làkkatu ci ginnaaw yenent bi. nee na bokk na ci misaal xare Badar tolloon nañ ci moment yoo xam ne xawoon na tar lool dañoo arrière làkku ci ginnaaw yenent bi jiital ko loolu yëpp di wane njàmbaarte yenent bi. Barra ibnu Azib benn waay bu bokk ci waa giiru Bani Qays mus na ko laaj ndax keroog xare Xunayn da ngeen daw. Barra ne ko ñun ñëpp a dawoon ba mu des yenent bi. yenent bi maa ngi ko gis mu taxaw nekk ci kaw war waayam naan ana nabi la kazib ana ibnu Abdul Muttalib allahumma nazil nasrak. man la yenent bi loolu kenn werantew ko man la doomu Abdul Muttalib yàlla wàcceel sa ndimbal. Barra nee na maa ngi gis yenent bi nekk ci kaw war waayam jàkkaarloog yéeféer yi di wax baat yi ñëpp a daw ba mu des moom yenent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk lii lépp di wane njàmbaarte yenent bi di wane matuk yenent bi foo ko natt rek nga yaakaar ni foofu rek la mënee ci côté xam-xam ci côté woyof ci côté baax ci côté njàmbaarte ci côté am fit ci côté lewet. allahu akbar julli leen ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam salawaatullahi wasalaamu alayhi wassalaamu aleykum.